Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Je ne sais pas ce que je veux dire. Yo finga mo nek di ma dik dik su bangon li ma dik yeb gisaguma ci dara teguma ci dara yeb finga mo yobu restaurant ma nek sama xarit commande lolou ludul jeex ñu commande tok di lek jek sa gisatuma la gatché bobu nan nga ko mëne tégué li patay lan moy degluma expliquer lan moy degluma expliquer ma xol kéro ba may ñew dama djum sama xarit fat nga ba may ñew xam nga dama rousone génné 700,000 700,000 la yoron té ma rousna di and ak digeen di yak 700,000 waaw wa lek 700,000 yo mëno ci won génné lo fayé hein nga bañu fofu dama mujjé wote suñu kër pour ñu andi luma fay addition bi kan mo la waxon né man yorna luma fay addition bi lolu tax mu bañ nga ñew suñu kër bala ñu lay gis na addition jarul won nga koy lepp parce que addition momo amel na ma xaaliss bu la amelé xaaliss nak do ko fay do ko fay xaalissam wa lek amul lolu yëpp amul problème yow barki dé mo ndjay néwo ma États-Unis nga joggé té jouer 4 rugby nga damay rugby wor na ma né passeport sa amoko paté bét nga paté li mom nak foko nané ko di nga def lénen luddul li ruslo nga ma sidou samay digou nawlé nak non il faut nak nga dégluma expliquer la xam nga man li mo len yak mais nak ma xép man rugby la équipe nationale la né wédiou ma ma capitaine mais il faut nga dégluma wax la nak xam nga lan moy problème bi man rusna togo jigen bi wax lo xamné du dëgg man li ma wax dëgg la restaurant bobu li ngeen fa lek bari wul 60,000 la man 60,000 lay ndéké par jour di agné 25,000 kon pour ma ñëw fayal 60,000 bobu dara mais kérok la sama poste bi mo xawone vidi 700,000 la yoron té sama bëñ mo doon metti mom la demone dindi ji xam nga man fu ngay dindé bëñ 700,000 ngay fay journée mom la demone dindi mais amul problème par la suite jarna ah par la suite jarna ko mu dina ko fay wax na len ko may mo ngi appel ñëna sa ta mo ngi appel mu té le ministre damay tourner koy mu té le ministre Je vais tourner. Ok, merci, monsieur le ministre. Monsieur le ministre, mon nom. Tu m'as donné un nom. Je suis ministre cabinet. Ministre cabinet. Je suis ministre cabinet. Comme je suis dans le cabinet, je suis dans le cabinet. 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 Je suis dans le Ok, lol, mais amul problème. Deug la li nga wax yeb deug la. Gëm na la. Am la la légal. Sama numéro dang ko supprimer. Du touti te bari wu. Nga juk lag ma né ndax sama cousin mi ngi ñëw te su la fi féké di nga am lu la nakari mo la lo mo la laj da lay door ba tak la. Sa cousin légui mo wax la ben affaire. Sa cousin bi bu ñëw fi sa kanam. Da nga ko door ba tak ko. Sen kër di ñëw ma leen di door di leen tak la ba ñu mo 39 personnes ma dajalé leen. Ma dañalé len yow mi bank len ak sam ben loxo yobul len mbeubes sandi len li ngay wax deuguna ci yow ndax yow est ce que yow wër nga damay laté ndax li ngay wax deuguna ci yow woko wa togal xaar ok mi ngi ñëw yow sa nit sa cousin bi bu fi ñëw bu ma rusul wa baxna eh xola bu tax ma gañ ko fi dé yow daw bu ko def bu ma daw fekkene li ngay wax man suma nalé daw sama monom goor yow ma yow est ce que yow wër nga ngen war ma sant war ma geureum ngen xamne lampi di tak ni man la eh man lolou sama yow nekk ci xara sama cousin bi eh na ta cousin bi yow lan la yow bébé wa bax la ay melni beuy nga nan ma ay sama cousin bi yow xana tay la melni beuy way yow da ya to ki de la la doon wax paté ki la mom la sama cousin ba nga ni ki sa cousin ki xamna ko ki kan ngeen xamal ni ñu dajé ki soirée Sidi Diop vok tan nako gaay ya mëna fétti arrête deglu dama la ndo fecc kado le han man dama la jox fecc kado way bay fecc deug deug no kon ben ngeen do togal ni togal taxawal yeen ko fokh mo wax ak yow ba ma tok mais copain yow copain kou la jangal baram bay copain nak xam nga dama bëgg kuy ku mëna dag wacc non deg lol man ndorolu ma lak fecc kat ya ngi comprendre te ki nga gis sama ginaaw ki ni sama cousine là. Ah yeah. Bien comprendre. OK. Elle est sur le point de se marier. Ah yeah. Wa ma ngi ci projet bi nak. Non. Sore nañ ci wax deug yalla mais par la suite ma ngi wax ak wa deuk ba. Deug lol. Ku la ratata ta toy dima jaay ri la min. Man gewel la. Wa god ku yaati wuy ma ku yaati la sante. Mom la sante? Non deug lol. Ku yaati nga sante? Say. Wo po. Eh ba ma na de. Ne ba ma na dende.
ay bonda la nga nano bambara wuy mo man nekuma fi lolou yeb indi wuma fi dama ñew pour xamal ni ya ya exagéré de wax bo mané i bonda la mo me nga ma dimbali ma te waroma wax lolou mané nga tecc sa gemine nga deglu mo ma wax ki sama cousine la elle est sur le point de se marier xam nga lu mu bëgg nga may ñu jamm ñun sa tiaxaan yi taxu ñu juk ya ngi comprendre ñun nak bambara bo ñu bayiw dinañ la sanni corté ah man ma la gëna nek bambara baxna man touré la sante sama yaay sante sissoko man mala dakk sandi corté fop man sandi na fi tok na fi sandi nit bu nek ba risi corté daño xey jek jek rek mu ñibisi ayo me yo kagne nopi kagne yo ya wala no yo comme yo lomay jaay luma lay jaay wa suma la kay jaay ni wala wax wa man faalew ma la doma def ali wala katiran eh tel ko eh yo am nga sante man ak yow du fi de dañuy genn fi ni buñ xam gis nga fi jardin la buñ fi beuree gaay dañuy né dañu ñak fay dañuy damu ko ma défaral la ba nga noy kan dem allumé ko fa allumé kan dox tom ma allumé yo xol kan dem ay ka yo xol tay ni ni la kan ni la fi la yo da nga am sax lu mu nekk timis bi la te duma xé timis bu dul won timis bi ni la aw door la ba tak la yo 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 mom bu ma la jappé na la ciop yo da nga dox man ma la gëna dof yow ngay woy woy yo do deureum ñen bëggante terrain basket yo chang chang bo ko ben yo chang yo lay daw ragal tebal nako mu dem may ñew tok sama prise muy woy woy du pour bo man dafa ko waaw chef ci lo na ngay waxtu ni mel na dof ni non da am kuma waxal mais yow li nga nekk ci dëkk bi ëpp na peut-être dëkk bi yëpp la porte plainte te man sonu na ci yow fu mu nekk ni il est 22h dama enquête ba xam sa kër xam na ñëw fi heure bi du sox heure bi warona fekk ma wàcc bu yàgg mais yow boy maram lan nga jot ak moom xamal la sama gel la woon sama gel la mu ñëw toog mu ne ma biiral ko par force ma bañ cousin moom bi ñëw noonu lu tax biiraloo est ce que biiral par force la mais man dama waxul loolu sax mais yow cousin bi sax yéen ñaar lan ngeen jàppante tamit cousin moom bi fii la ñëw taxaw dañoo daje soirée wali sekk fetikat la ma ne ko fetikat nga mu mer mënu sax ma koy wax fetikat maa ko ma fekk muy baaram bay nan gita ba tabax rek tek daane lam la contour taawe loolu laa ko doon wax loolu la mer nee na ma moom patati yi ngàppati ngoo loolu c' est à dire booy bi ñëw ne ma bàyyi ko léegi man bàyyi naa ko nee ko léegi léegi woo na ma téléphone nee ko bu ma woo ci téléphone comme daa bëgg ma bàyyi ko man bàyyi naa ko mais man loolu sa du sama problème mais pene man yow li ñu la porté plainte ak yow li nga expliqué c' est tout à fait le contraire ah bon mais yow li ngay expliqué ak ñoom lu ñu ma wax du benn ñoom lan lañu wax mais peut être mënoo bàyyi doomu jàmbur ngir yàlla ak yonente bi naa ko bàyyi da nga doon génn kañ moom bëggatu la nee na ma da nga koo fen non wàññil fen yi nag comité réew it fen fen naa de mais du fen yooyu moom yaa ko ci boole chef yooyu moom wax dëgg yàlla mais naa la xamal benn affaire bu ndaw gis nga yow il faut nga wuy si commissariat mais chef déglu ma man guddi gi doo ñëw fii 22h da nga waroon bàyyi ñëw suñu kër ñëw wax ak man mais yow chef yow loo ma toppee yow xanaa chaque jour man yow Maris man la si yow la ñëwoon nga ñëw wax léegi d'accord naa léegi kañ nga bëgg moom mu ñëw man ma ñëw ñu toog ñu wax mu bàyyi ma bàyyi mais problème du loolu yow Maris da nga faa fenn ba waa Maris indil ma ay conteneur plainte mënuma ci dara ma génnee la Maris wax ba nga génn Maris léegi ñëwati nga encore fi sacré cœur nga bëgg a nekkee noonu mais yow pene yow ba kañ yow kañ ngay changé yow sa adduna yëpp ni nga ko bëgg a jàppe léegi rek bientôt fii dans 19 ans sérieusement bëgg naa bàyyi lii lépp nekk si leneen mais yow di nga ma wuy si commissariat suba il faut nga wuy si commissariat dañoo am dëj am benn gaañ xam nga éleveur la quoi mboteem bi dafa gaañ te xam nga rek wax dëgg yàlla loolu moom dëj boobu bëgguma ko ute xam nga éleveur la te maag moom ñooy jëndandi waaye xar te xaram bi dafa gaañ man dama waxal loolu tite fou de moi ou tite fou de la république man loolu laa bëgg a xam tite fou de la république pour lan peut être man may wax yow nga may wax ay xar ay mbote non da nga ma ne suba dama la soxla commissariat ma ne sama benn copain éleveur la mboteem bi laa dum dafa seer de 300000 yow mii commissaire bu ne doon jaay nii doo jar 300000 sérieusement yow léegi daal dangaa xaw a man may sama morom ba ñu may jaay ay man xar laa ba ñu may jaay 300000 non dama ne dèjà yaa ngi indi sa bopp problème plainte bi maanaam fu mu ne ni day doublé léegi nag boo problème boo lijjantee sa problème ak marem ba pare da ngay lijjante sa problème ak commissaire waaw maay jégalu suba dina te fu mu ne ni yow sa 10 ans de prison taxaw na 10 ans de prison amul benn problème
suba nak ma nglay xaar c'est bon ba suba bo yow ko yabata ba suba mais il faut nga wañi fenn ya ah ba suba OK ta bobu tat yi ngay melni latéral nga nan mo ay 10 ans de prison ma dama la faal nak ma yow nga mo teug sax na bo